yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu ne Aba Zarr al-Ghifari yow jikkoy cedd dafa nekk ci yow maanaam jikkoy jaahiliya dafa nekk ci yow. lu waral yonent bi wax loolu Aba Zarr ak lan la Aba Zarr def? Aba Zarr al-Ghifari dafa mës a joteeg Bilaal am wax yi sew yu dox seen diggante mu ne Bilaal yow doomu nit ku ñuul ki maanaam mu jublu ci ŋàññe ko. Bilaal daal di dem ci yonent bi daal di koy wax li nga xam ne moom la ko Abu Zarr al-Ghifari wax. yonent bi daal di wóolu Aba Zarr ba Aba Zarr ñëwee yonent bi daal di koy yedd bu am solo boo xam ne bëri na ay jàngat yi ci nekk. ci la ko yonent bi waxaalee wax jooju ma la wax léegi. ndeysaan yonent bi ba mu waxee loolu Aba Zarr dafa daw fekk ci Bilaal fi mu nekk mu daal di tëdd ci suuf ne yow Bilaal balaa maa gëm ni jéggal nga ma rek mooy dangaa jël sa ndëgg li maanaam sa tànk bi nga teg ko sama kaw lex bi. Bilaal ne ko jéggal naa la loolu moom day dis ci man lool pour ma def ko. allahu akbar xoolal saxaaba yi fuñ tolloon. Aba Zarr ne ko fekk dafoo loolu sama xel du dal. Bilaal xam ne Aba Zarr mi dafa dogu ci lim ko wax ci noonu Bilaal daal di yëkkati tànkam teg ko ci kaw lexu Aba Zarr al-Ghifari fekk Aba Zarr mu ngi tëdd ci suuf. xoolal benn baat bi mu ko wax rek nii la ko tuubee. ginnaaw loolu kii di Aba Zarr al-Ghifari ki ñuy wax Ma'rur ibn Suwayd dafa daje ak moom. Aba Zarr nekk ak benn jaamam. Aba Zarr sol benn yére solal jaam bi même yére bi. bu doon suñ jamono tey nga ne Aba Zarr dafa sol jasneer solal jaam bi jasneer ñu ànd di dox bañ daje ak Ma'rur ak ñi mu àndaloon ne ko yow Aba Zarr lu tax ngay sol jasneer di solal jaam bi jasneer. Aba Zarr ne ko damaa mos a xul ak benn waay ma ŋàññi ko ci yaayam ma dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi yedd ma xamal ma ni jikkoy cedd dafa des ci man ba noppi yemul foofu mu ne ma ñii nga xam ne ñooy seeni jaam di leen liggéeyal na ngeen xam ne seeni mbokk lañ yàlla moo leen def ci seen suuf kilifteef na ngeen leen jox ñi lekk ci li ngeen di lekk ngeen solal leen ci li ngeen di sol ba noppi bu leen teg luñ mënul wala boo leen demee ba sant leen liggéey buñ mënul na ngeen leen dimbali ci liggéey boobu. mu ne lii moo tax may jëfe lii. bis boobu nag lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Aba Zarr dafa valable ci ñun ñëpp. mbokk lan ngay jàngee ci histoire mooy bëri na ci ñun ñoo xam ne yor nañ seeni jànk wala seeni booy ak ni ñu demee ci biir kër yi moo xam ku lay liggéeyal la. am na si ñoo xam ne sa àgg nañ duñu bokk ak seeni jànk lekk waxuma la nag di bokk lu ñuy sol wala seeni booy. am na sax ñoo xam ne seeni gardien wala seeni chauffeur sax nawloo wuñ leen. te xoolal li yonent bi wax yonent bi nee na ñooñu seeni mbokk lañ yàllaa leen def ci seen suufu kilifteef. kon ngal la nañ ci bàyyi xel képp ku yor sab jànk wala sab booy wala ku mu mën a doon ba ci sa employé na nga ko nawloo te yéene ko li nga yéene sa bopp boo ko mënee defal li ngay defal sa bopp moom it mu delloo la cër bi nga xam ne moom nga yelloo. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.